dama ñëw tey si yéen pour partager sama histoire. xam naa ne partage bii ma koy partager mënutul lu bëri si man ndax mën naa ni sama àdduna yàqu na ba pare su dootul baax waaye dama ko partager pour tey parents yu bëri ñuy jël seen temps di déglu seen doom yi parents yi ñu bàyyi xel seen doom ni dégg seen doom yi ñu ñemeloo sa bopp sa doom ba lu ko dal dina la ko mën a wax lu mu dund dina la ko di may wax boo gisee changement ci moom dinga ko mën a xam dinga ko mën a laaj lan moo ko dal man sama histoire mooy bi ma amee 16 ans fukki at ak juróom benn la benn takk amoon suñu kër ci jour xew bi si guddi bi gan yi bi ñëpp demee bay ni bi man maa desoon ci kër gi sama yaay sama papa sama benn cousin bu ñëwoon vacances ànd ak sama nijaay sama rakk yaab góor ak sama ay frère ak sama benn cousine comme ñun dañoo amoon habitude dañuy toog ne suñu kër si buntu kër bi di waxtaan parfois mi defal ay meew affaire loolu tey mariage boobu amoon na suñu kër bi mariage bi jeexee nag nen bañ toog ci mbedd mi mais doxal ay meew ay njaboot soo ci kër gi fekk sama benn cousine moo doon seddale soo bi ku ñëw fekk ñu toog mu jox ñëpp man tamit ma jël sama kaas comme ñëpp mën naan et bi ma naanee soo bi dama jéeg sax sama bët yi commencé sëbu ma gëmmentu nelaw dikkal ma jóg nang dem yéeg te suñu nekk man ma bokkoon chambre ak sama sœur jour boobu tëddul sama chambre parce que dafa nekkoon ci mbedd bi di waxtaan moom guddi bu dem France je pense néegu mère bi la fanaanoon jour boobu sama néeg yaay mais man dama yëg ci toog ma saa yow tëdd nelaw man dama yow rek ma gis sama yaram bi yëpp commencé di métti sama tànk yi di métti mënuma jóg mënuma toog mënuma dara sama yaram bi daal mënuma dara ba pare nelaw bi déglu ci man jóg naa ko mais ba tey sama yaram bi nelaw yi moo nit après ci laa xool ma gis fi ma tëddoon ma vérifié sama jiitamkaay ma gis mu tax dara ci laa tiit jóg dugg gaaw si toilette bi changé wu lali dara bi gaaw dindi ko fóote parce que tellement que sama papa ak sama yaay tafee woon wooyu tàngoon leen tànnoon boo xamante ne man xam woon sax lam laa def comprendre ma dara ci affaire yi ci laa xool gis ni en réalité dañu àgg man si sama kaw man tam wax ma dara ma dem sangu dafay ñëw ma dem toog waxuma kenn dara tublaa yoon nag yëpp ñooy naa ma lan la ne ko affaire yooyu noonu yow yaa ngi mel ni kuy naaw yaa ngi mel ni kuy benn dëkk ma def ma dara wax ma dara ma toog quelque temps ma feebar fi ma feebaree nag sama yaay yóbbu ma hôpital lim demee lu xool madame sa doom dafa ëmb elle est enceinte sama yaay yóbbu ba tiit dafa xam sa hôpital bi ma dóor ba sama yaram bi yëpp di wet ma léew tëj ba léegi bàyyi ba foofu même sa papa laa xaar mu wàcc sama papa liggéey wàcc ñëw moom tamit dafa ma xas na ma mbét na ma ba ma sonn xas ma ba baab ci guddi gi na man xale bu ci loolu li sagat du wekk sama kër génnoon sama kër sa bit si laa jël sama saat du génn sama kër papa dama génnee guddi boobu ci mbedd bi laa fanaan bu pas set fanaan naa ci mbedd bi yow pas 4 jours benn fan moo ma fekk bëgg ma tudd turam parce que jëkkëram wala ay famille moom bu ko déggee dinañ xam ne moom la te moom elle est décédée maintenant jeex na ki yàlla yër kooku moo ma yóbbu këram téye ma foofu ma nekk fa mu may toppatoo di ma toppatoo ba ma wasin tuba mee doom jour ñeent bi mu jotee mu dem moom laaj na ma sama di me wax waajur ma dox kool yi ma yóbbu kenn dafa commencé di wax rek kooku ma ne ko mu rapproché ko sama yaay la ko wax da ko bul waxati ak man suñu jëm si kooku donc sama limite de faire bu woo sama frère encore sama frère def la même chose bi dem di defe naa àdduna dox rek ba seen xel ya di leen mais nii décision bi nekk nga mooy jóg si dali la mel mais ñu mënoon nañ la déglu sax au moins waroon nañ la sax déglu parce que yow même bu fekkoon li nga def yaa tey sax yow t'es jeune sa xel mënoo nekk nit bu bon kooku moom mi jàppale mu ko doon ma topp sama doom ba yor xale bi mu bëgg a continuer teem si kër bi mais malheureusement jëkkëram nangoo woon jëkkëram moo la ko laa moo ko fi téye parce que doolu jàmbur xamul ban problème la am ak famille wala il faut que bàyyi ko ma dem si ay mbokkam te ma génnee si mbedd bi nag dama sonn mu gën a tumuraay dund naa xiif si mbedd bi dund naa maat dund naa tumuraay dund naa raf bi dund naa nepp ak sama doom amoon fenn fu ma dem pour appliquer ba xamee dama am doom dama leen ko jot ma déggee benn femme bu amoon chambre moo ma ci loon partagé ko ak man ak sama doom dama jàppale dama naan xëy bot sama doom di dem dama naan fóot xale bu ndaw dama naan wël fóot di nettoyé ba boo ma gisee danga naan kii mi am na 40 ans ndax liggéey bu métti
man lay ci wër nekk situation yooyu nekk situation yi mu liggéey dundaleeg sama doom diggante miyam couche toppatoo gis ma kenn ci situation boobu noonu ci laa nekk yi ma gën a naxari mag ci sama histoire mooy du fekk man sama yaay sama papa bi yoo xamante ne ñoom ñoo ma génne woon ndax ñàkk xam te dañ ma bañ te dañ xame woon ñoom génne lañu àdduna te xam ne exactement problème bi naka la demee loolu moo ma gën a métti parce que dama essayé di ma force sama dañ ma daax maa ngi ma sax moo benn sama yaay gaañu na sama papa gaañu na te xamuñu exactement lan moo xew moom daal ñëpp kenn xam si dëggantaan man li ma dal naka la ma dalee te bu ñëwaatee si kër gi dañ ma daax carrément parce que ñoom ñenn ñi ci ñoom jàpp leen ne man sama yaay sama papa naka boobu moo leen jàpp balu gaañu ko ñoom ba ñu déw responsabilité déw samay parents teg ma ko ñëw jéem ñu chercher à comprendre jéem. salaamaaleykum da leen a jàmm sur Confidence tey nag dañuy ñëw pour ñu aborder benn situation bu doy waaru benn soxna dund soxna si nag ba mu amee 6 ans seen waa kër dañ ko génnee jox ñu génne ko nag mu di soxna si dafa ëmb teg si lu doy waa si ëmb bi mooy que xamu ko ko ëmbal lu waral lool nag mooy que dafa am benn jour boo xamante ne seen kër dafa amoon xew si xew boobu noonu nag mu am meew buñ ko jox mu naan ba mu naanee meew bi si la dem tëdd si néegam ba mu tëddee ba yeewu nag dafa gis ne yaramam dafa changé gis na aussi que ne tubayam dafa tax deret sur la panique dafa gaaw dindi lépp jël nëbb yaa di jël changé de la parce que dafa xam papa mooy yaayam nu tàngee ba tax na bëggul woon ñu xam di ko dal di dem ba ay jëmi jamono xale bu jigéen bi daal di commencé feebar boobu noonu dañ ko yóbbee hôpital si la découvrir que ne moom dafa ëmb yaay yee pap yi nag loolu bett leen loolu ba tax na nag dinañu décider daal di koy génnee kër gi ñu ko génnee nag si la dem si bedd mi am benn soxna bu ko récupéré soxna si daal di koy dimbali ba mu wësi waaye ginnaaw ba mu wësi nee sax ay parents bëgguñu woon mu ñëwaat ba tax na dafa coupé lépp loo xamante ne mooy lien mu dem ba si biir papa ji gaañu yaay ji gaañu bu dem bëgg delluwaat si kër gi ay frère am ki sœuram ne dafa delluwaat parce que xale bu jigéen bi moo leen tax na xar gii nii di nag mooy histoire du xale bi jamono yi nag nekk na situation gu doy waar nag mi ñaan ko dimbali parce que sonn na góorgóorlu na ba doom ji yóbbu na fa daara ba doom ji mu ngi bëgg a wàccee alxuraan waaye teewul ne chaque fois loolu noonu dafay nekk si xel wi daanaka looloo ko indi jafe-jafe mu ñaan dimbal nag ñu leen di laaj aussi seen xalaat si mbir mi ndax parent war na mën a rejeter doomam si lépp loo xamante ne mën na koo def est-ce que waru ko mën a jël teg ko si wetam pour xool si la nekk ñu leen laaj seen xalaat nag si les commentaires bu leen fàttee abonné wu ngeen partager vidéo bi su di sa mën nañ waxante beneen sur Confidence.